dal leen a jàmm seen ànd ak seen YouTube Ras Info bu dee gan nga fi abonné la aussi nga partagé te it cliquer ci cloche notification bi ngir dara bañati la di raw. ku ni wax Boy Djiné moo faatu ca fële ca Caaroy wuute na nag ak Boy Djiné bi nga xamante ne moom lañ jàppoon ci gannaaw wa ci fan yële te mu dëkkee fële ci Jurbel. moom Boy Djiné mi nag dañ koo jékki-jékki gis moom mu faatu te it ma nga takkan ak buum ci baatam ca giri benn magasin ca fële ca Caaroy ca Ndakaaru. loolu nag ñi nga xamante ne ñoo fa doon jaar ci ay vers 6 heures du matin ñoo gis lu mel noonu. moom nag ci xayma mi ngi am lu toll ci fanweeri at ak juróom moomu noonu nekkan na nag ko nga xamante ni da daan jaay ci lu jëm ci recycleur ci wàllum saak yi nga xamante ni mooy saak occasion yi moom la daan yëngutu di ci jaay ak it di ca sutulaw. ginnaaw bi ñu xoolee nag koor bi dañ ni gisuñu ci benn blessure wala dara moo tax it mu indi yeneen ci ay loo xamante ni moom lañ war a gëstuwaat. gannaaw ba ko ñooñu gisee nag ci lan woo ñi nga xamante ni ñoo di ndaw yi commissariat bu Caaroy ñu ñëw fa ngir constater li nga xamante ni moo di faatu googu. nee na nag kooku ñàkk ba kanam nag nee nañ kat moom nationalité am di guinéen la nee nañ ab guinéen la te it li nga xamante ni moo di corps bi déposé na ko ca hôpital ngir war a amal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum autopsie ci corps boobu ci lan moo ko war a faat moom victime boobu. ndaxte ba jamono ji sax ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam ba tey ji maanaam de gisagu leen. waaw nee nañ de gisagul leen moo tax it jamono ji corps ba ma nga ca fële ca l'hôpital ngir ñu war caa def li nga xam ne moo jëm ci wàllum autopsie.